abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. laan bikum Kawlax ndangaan fa doon waaja suux niki démb ndax ndox mu bari xasamaan si yàlla ji fa doon satatati taw bu bari te yàgg ba tax quartier yu bari Kawlax ña nga ca mbënd mu métti mbedd ya kër ya néeg ya fa ñoo fees dell ak ndox école ya ak poste de santé ya hay jàkka ba tax askanu Kawlax fa ñoo yuuxu wàllu ndax inondation mbënd mu métti ca la ñu nekk jamono ji ba tax yéene kaayu tey ñu bëri fa ñoo xëy di ñu nettali taw bu njëkk ba am Kawlax rek askan wa nekk ci yuuxu ak mbënd ak coono bu jégg dayoo bés bi yéene kaay moo ñu ko xamal turbine yéene kaay na ko quartier ya gën a sonn ndox ma bari fa mooy ngaan coofak Medina Mbabba ñu yéet tét no ndox ma fa jégg dayoo askan wa xamuñ fuñ toggee fuñ fanaan fañ koo jëlale ca mbedd ma ak tëraane ji ca loolu lañ nekk bés bi yéene kaay na ko du quartier yooyu rek de Kawlax presque quartier yëpp ña nga ca mbënd ma fa fees dell laa wax moo tax jëwriñ ji ñu dénk wàllu assainissement Cheikh Tidiane Dièye bi mu yëgee xibaar bi am Kawlax fa dagg ay itteem ak programme am dem Kawlax mastawu ji askan wa nekk ca seen wet ngir tamit andi saafara daar ca mbënd mañ nekk vox populi mel ni ku naan ko ginnaaw bu askanu Kawlax rafetloo jëf ju rafet jooju nga xam ne ministre Cheikh Tidiane Dièye def na ko te mooy génn dem mastaw askan wa terewul ministre bi fa leen a wax dëgg bokk na ca nee na leen man musuma leen a wax ne du ngeen nekk ci mbënd ndax ñaari weer ñetti weer munuñ cee régler ay mbënd pexem daar nag danañ ko jël ngir saafara génne leen ci ndox mi moo xam moto pompe la wàq yoonu ndox meeg yeneen yi ni mel bés bi yéen a kaay ne du Kawlax ndangaan rek de Touba tamit askan waa ngi ca mbënd ma ndox mu bëree fa wàcc donte sax liggéeyu assainissement ba tàmbaliwaat nañ ko terewul ña nga ca mbënd ma turbine yéen a kaay na ko yow it faa lay xamal na la du Touba rek de Dakar yéet quartier yu bari mbedd yu bari fa fees dell ak ndox ba tax mbënd moomu nag Jomaay ak Sonko fa ñoo jàkkaarloo ak moom de waaye diwaanu Tëngéej Kër Massar Tivaouane Peulh Malika fa la mbënd ma ëppee Vox Populi na ko ba tey mbënd ma ca Ndakaaru tax na BRT ba fi mu toll ni fa taxaw Dakar dem dikk dawatuñ fa ñoo taxaw ci gàttal daal mbënd mi am Sénégal fi mu gën a méttee mooy diwaanu Saalum ca Kawlax ndangaan Ndakaaru Njaay ak Touba 24 heures yéen a kaay na leen bu leen fàtte diwaanu Ndar moom it mbënd maa nga fa askan wa fa ñoo sonn ñoom it léegi ko yéen a kaay ne problème mu mbënd mi kay fi mu toll ni fa tàmbali li ci jaaxal nit ñi nag mooy taw bu njëkk rek mbënd mi tàmbali kon buñ demee ba ay wax set nga xam ne xiinu taw fan la askan wi jëm fa nar a gën a métti leer la neen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne ñaareelu bés bi ñu jagleel setal suñu réew sénégalais yi fa ñoo génn ak mbooloo wuy ji wooteeb njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal diiwaan yëpp ñëpp a génn setal seen dëkk ya diiwaanu Ndar moom fa la njiitu jëwriñ yi demoon Ousmane Sonko waaye Mansour Faye ci l'Observateur fa ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi nee na xuppaate yooyu muy def man faalewu ma ko tat yëngalu ma sax laa wax ci gàttal nee na téeméeri fan yi ñu def ci bopp réew mi Diomaye ak Sonko musiba naaru laay la ci réew mi dara lañ fi defut soxna Mimi Touré mel ni ko daan ko waaye yow li nga def nag ci xaalisu corona bi mi ngi ne weng kaay nga leeral ko yow Mansour Faye moom la ñuy wax xaalisu corona bi fañ koo sàcc di te ñu ngi la cay tudd fa nga ko war a leeral di yow Mansour Faye na ko voilà léegi yow Mimi Touré faa la porte plainte faa la yóbbu ci yoon ndax tuuma yi nga ma tuumal ci xaalisu corona bi fa ngaa yàq sama der dara du ci dëgg info yéen a kaay moo ñu ko xamal ne ñoom ñaar kat seen xeex baa ngay continuer ginnaaw politique fi mu toll ne ña nga ca pelante direct news yéen a kaay ne Ousmane Sonko tamit bi mu demee diwaanu Ndar fa doon wax ci xaalisu juróom benn fukki milliards yi nga xam ne fañ ko jagloon wala assainissement waaye fa mel ne daal nam waxee moom xibaar yañ ko jox daal fa mel ni baaxut daal yor yéen a kaay mel ni ku naan ko yow tamit njiiti jëw ni Ousmane Sonko li mu wax kay fa leer te am na ci sañ-sañ fa wax ne juróom benn fukki milliards yi nga xam ne état bi fu ko génnee dépensé nañ ko dugal ko ci mbiru assainissement fukki diiwaan ci Sénégal xaalis boobu faa bëgg ñu wax ñu fan lañ ko dugal na yëf yi leer ndax diiwaan yooyu yëpp tey mbënd maa nga fa assainissement ba doxut te ñu ne dugal nañ fa 60 milliards faa bëgg ñu amal rapport gëstu ko critique yéen a kaay ne xaalisu assainissement bu de su fekkee fañ ko sàcc daña ko sàcc jàqal naa leen ndax Sonko fa ko nar a lañ bët ba yëpp leer source a yéen a kaay na ko yemut fa de Ousmane Sonko fa wax tamit ne accord de pêche yi maanaam tubaab yi nga xam ne fañu ñëw suñu géej gi di napp suñu jën yi xuuf paa yóbbu yëpp ak accord yi am ci wàllu pétrole be gaz bi fañ koo signé boo xam ne baaxul ci sénégalais 90% tubaab yee ko moom ba tax nee na loolu yëpp nag fañ koy waxtaanee waat signé waat ko ndax ña ko signé intérêt tubaab yi lañ xooluñ intérêt sénégalais yi te mooy Macky ak ñi mu àndaloon ba tax vox populi ne Ousmane Sonko tamit fa tontu ñi nga xam ne fa ñuy wax naan moom wàllu populisme lay def maanaam gis leen maag xumbal ak yu demee noonu daal fa leen a wax na leen ñun nekkuñ premier ministre boo xam ne bu la askan wi falee dootuñ la gisati fa ngay toog ci bureau yi déedéet ñun fa ñuy dem ci askan wi jege leen déglu seeni jafe-jafe problème bu ñu dégg dem fa ngir andi ca saafara ndax askan wi moo ñu fal bu fekkee loolu mooy populisme nag kon ñun ay populiste lañ professeur Ahmed Ndiaye constitutionnaliste la xam-xam màcc ci wàllu yoon ci wàllu fajiri fa wax ne man daal li ma gis mooy premier ministre Ousmane Sonko fa war a ray faat dindi président Ousmane Sonko maanaam ñaari mbubb yooyu daal benn bi fa ko war a summi sol mbubb premier ministre Mansour Faye na ko c'est bon nga wax de parce que ñun Sénégal fa ñoo nekk ci dansé ndax xamuñ kan mooy président bu Sénégal ma ngi ko waxee ca l'Observateur source a moom fa handi ak nattale diggante
njiitu jëwriñ bu bees bi Ousmane Sonko ak njiitu jëwriñ yi fi nekkoon xana lan moo leen wuutale li wuutale nguurug Sénégal ak njiitu taskatu xibaar yi moo waral fa ñoo bind leetar ñoom njiitu këru taskatu xibaar yi président Diomaye Faye ngir wax ko seeni jafe-jafe ak seen bor bi nga xam ne mënuñ koo fay 14 points la de ca leetar ba regard yéen kaay na njiitu taskatu xibaar yi daal fa ñu daw ci ab audience bëgg président recevoir leen si du quotidien ci jamono jooju nag ñuy bind leetar bi fekk na président Diomaye Faye moom ma nga woon Nigéria Abuja ca ndaje mu mag bañ doon amal ñoom mbootaay réew Afrique yi nekk ci CEDEAO yi yéen kaay bi ne président Diomaye Faye nag moom la waa CEDEAO yi dénk ngir mu dox tànki jàmm fexee andiwaat Mali Burkina ak Niger bi nga xam ne fa ñoo génn CEDEAO ngir ñu del siwaat fa ndax président Diomaye fa wax ne waruñoo seetaan Mali ak Niger ak Burkina di génn CEDEAO loolu baaxut ci Afrique fa ñoo war a ànd nekk benn buñ nangu tubaab bi féewale ñu ne ko waa léegi demal dox tànk jàmm ya nañ di kat le quotidien yéen kaay na ko c'est bon nga noppalu président Diomaye Mali Niger ak Burkina ñoom def nañ ab fédération kuréel ca seen biir ñoom réewu Sahel yi jeex na c'est fini wan nañ ginnaaw CEDEAO ndax ñoom fa ñoo jàpp na CEDEAO tubaab bi la fi nekkal nekkalut fi Afrique enquête yéen kaay na leen voilà tubaab yooyu nag ñi ci gën a sonal Afrique mooy France fañ doon amal nag ñoom wote député yi waaye Macron ak ñam àndal fañ leen a mbuqi de ba ñu bëgg a dee ba tax Mélenchon nee na Macron fa war a nangu mbuqi defet bi ñu ko mbuqi te xam ne France fay soppeeku réew mi yéen kaay moom fa dikkaat ak ñun ci fukkal ak juróom-ñeenteelu édition corridor MEDES fa waneeti boppam keneen ku wane boppam ci diine ji te yàgg na ko wane mooy imam Cheikh Tidiane Ali Cissé imam bu Medina Baye ngan gu maggam daan xamal ca diwaanu Kaffrine moom la xamal fan yi le républicain yéen kaay ne ba mu yeggee nag fa félicité Cheikh Baye Ewal Wilane doomu Cheikh Abdou Barham bi nga xam ne moo doon yàgg amal ngan gi ni mel mbooloo mu bëri teeru imam mu yëkkati fa kàddu am solo loolu baax na li baaxut kay mooy tali bi ñetti doomu aadama fañ cee faatuwaat ci accident yoo xam ne fa xam diggante diwaanu Ndar ak Ndakaaru tribune yéen kaay moo ñu ko xamal ak nawet bi yàlla ji taw chauffeur si nañ gën a def ndànkati lu ko mooy du baax de ndax dee ak accident fa métti mooy deegu xaaraar ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge Màkka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24